suñu borom dogal na tey nga ñëw fii jaar fa nga xam ne ko ne Cheikh Ahmadou Bamba jaaru xam ni la nga daan wax di ko dégg ci wala fa ne sëñ Moussa ak nekk yu mag yi tey nag nga dund ko dañ ca bëri nga xam la fa nekk dafa nekk ban yëg-yëg nga am tey ci yoonu géej gi li nga xam ne gis nga ko li nga xam ne moom ko daan déggee ni nga ko dund. waaw jërëjëf moom day xanaa sant rek tey ñaanu Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér ak leeram gu tedd gi nu booleel muy taawam muy Serigne Kosso Mbacké man kër moom Serigne Mountakha di rafetlu ci laaj boobu di am mbégte itam mbégte mi ma am mooy man musuma sax génn tey laa mës a génn yéeg avion waaye maa ñaanoon Serigne Touba ne ko su may génn maa ngi lay ñaan yàlla na Gabon njëkk a tax ndax boobu reportage bu ma seetaan ñu def ko ci barab yi waaye nag ñi ko doon def nag daa mel ni àgguñu Mayumba ndax Mayumba moom beneen affaire la ma ñëw ci laaj bi ma ànd ak sëñ Dame Dia jàmbaari Serigne Touba ne ñu da ngeen di dem fekk ji jotaay ba muy ajaratu Moumi Kébé mu jaar ci sëñ Baara Mbacke moom sëñ maam moom sëñ Fall bi nu wàccee ci Libreville muy dëkk bi sëñ bi di wax naan nafaani naafifu fii limbelwér yi bi maa bixi yaxbitu nii ku la wali sunu borom jox na ma fi loo xamante ne wàlli yu mësu ci mën a teg bët te boobu bi muy doog a agsi am na lool ndax boobu bul fàttee Libreville la sëñ Tuubaa romb na wàlli yi laa wax de bari na kun koy jiiñ doonoo ko waaye ndeke booba la mu waxoon ne dama mel ni ku nuyu nit ñu xeeñal ma parfum mu nuyu ko nit lekk ko leen ja di ko xeeñ mu foog ne yor naa ma ne nag dinaa uti lekk ko moo tax tubaab bi mu ko jëlee di ko indi fii bi mu ko wàccee mu wàcc foofu ab diir ñu daal di koy jël ne kii daal li ci mën a pexe dara mooy nañ ko yóbbu Mayumba duggal ko ci ay gaal mu dem Mayumba xam nga dem nga Mayumba gis nga la fa xew maanaam àll bi ngay romb di jooy say rangoñ di tuuru ngay jooy say rangoñ di tuuru doo xam lu koy tuur ndax leer na la ni fii kuñ fi indi bëggunu noflaay man nag j'ai interpellé tous les petits-fils de Cheikh Ahmadou Bamba kuy sëtu Sëñ Touba maa ngi lay ñaan ñun am nañ droit ñaan leen ngeen teg seen tànk Mayumba waxuma lambar na de waxuma it Libreville waxuma loolu Mbàkke ñëw leen Mayumba bu ñëwee Mayumba ba dellu si dinañ téyewaat Sëriñ Touba yeneen téyewin woo xamante ne xëy na du bokk ak bii ndax maam Sëñ Kosso Mbàkkeem Sëñ Muntaxa nee na ma fii laa yëgee Sëñ Touba yëg woo xamante ne mosuma koo yëg fenn Mayumba yombul gaañi damaa bëgg loolu sax ñu koy tas Mayumba yombul histoire bi nag jàll na waaye li Sëriñ Kosso wax ne bu pexem nasaraan yi juboon lay am mooy dañuy toogam yàgg rek ñu ne ñëw seet si ko te it nee na sax bu boobaa ñoom dinañ ko jéem a seet si ndax dañ naan seen maam la woon waaye am na ñu dut ñëw ku sëñ Basiiru mu jur mën ngaa ñëw ak sëñ Fàllu ku mu jur ak sëñ Moodu Mustafaa ndax ñii ginnaaw géej gi sëñ bi bàyyi na leen fi dem ci géej gi waaye Sëriñ Tuubaa bu desoon foofu ku bokk ci sëñ Abdu Laat doo ñëw ku bokk ci sëñ Abdu Xaadir doo ñëw ku bokk ci sëñ Abdu Borom Dër bi doo ñëw ku bokk ci soxna May Kubra doo ñëw ko soxna May doo ñëw ku bokk ci Sëriñ Saaliw doo ñëw sëñ Murtada ku ci bokk doo ñëw sëñ Suwaybu ku ci bokk doo ñëw kon ñii bu ñu leen dee tudd di siyaar ñibbi si gi fii nag fii ma taxaw fii la ko sëñ Modou Lo Dagana fekkoon sëñ Modou Lo Dagana dafa toog ba mu yàgg am lu ko yee ne ko fekkil sëñ Tuubaa fa mu nekk joxaat ko sa bopp sëñ Moussa Ka wax nañu ko 40 pays sëñ Modou Lo Dagana wër na ko xoolal dëkk yi ma jaar maa ngi koy xool di bind di xool di bind ba mujj gi may nelaw mais xoolal fi sëñ Modou Lo Dagana jaar sëñ Tuubaa jaral ko fii la ko fekk kaaf gii ngay gis lii sëriñ bi def nañ ko fi atak nangam musu fee fekk lenn fekk fi fepp du doom na ko sëñ Moussa ko wax ne du doom du fepp du soxna du lenn kenn ku ko fi fekk amul boo seetee kaaf gi amul sa fenêtre dañ koo castré
maanaam bàmmeel lañ ko doon def mi ngi nii lii moom yéen waa Sénégal xool leen mi ngi nii waaw loolu sëñ Mbay ndekete la sëñ Mbay Jaxate doon wax naan ku foog ni Bamba sa maasam bàyyi la dëgg jugul ànd ak sa jëmm dem lambar na dil suñu gis loolu mag ñi bi ñu koy wax ñoom waxe wunu seeni sago de ñooñu ko dul sëñ Tuubaa mënoo leen a yërif fii nag dafa mujj suñu borom rombale ko mu kawe ñëpp Kaabun wa Hassan wal Busayri xat bara o wa kullum siruhu nuurun wa asrar ay mujj na ne radditu ani baaxi wa an xayri xalqihi wa fii matihi jawastu Kaaban wa Hassan gaa ñi fii war naa tax ñu gën a fonkaat xasaay yi war maa laa dëkkub sëñ Tuubaa bëgg ñu war a préparer ouverture Masaalikul Jinaan nan ko pare bu baax a baax na ci murid yi taxaw ndax ndekete ñeenti bantam ñañu sempi woon ca Maayomba mooy fi ma doon jullee fajar tey ak yow ak keneen ñeenti bant yooyu ndekete sëñ Tuubaa ndeke yàlla buy fay ooma fu ma ko def du tax mu bàyyi da ko ne jumaa Njaarim laa lay jox ba mu yàgg mu ne ko Touba mu xam ne Dakar mooy le capital mu ne ko léegi sax li œuvre bi gën a mag maa ngi la koy remonter Dakar Touba nit mën na faa bañ a dem pour xool sëñ Touba mën na nekk mën nga dund ba dee doo dem Touba nit mën na bañ a dem Njaarim parce que Bawol la dafa enclavé wu mais Dakar la nit ñi mënta ñëw jumaa ji moom ku gëmm sax gis ko mbaaram nii tourné leen jël mbaar mi fii gaa yi jullee fii la daan toog moo jur jumaa yëpp tey gis nga noonu sëñ maam Thierno noonu sëñ Muntaxa ngi noonu ànd ak ñun boobu ba tey di guddi di bëccëg muy taw tey la ñu taw fekk ci àll bi ba nga xam ne sëñ Tuubaa bokkut ak ku yàlla bi gaa yi galwaa ngi nii chaqa ara seytaani inda galwaa soo déggee galwaa rek mooy làkk yu fi nekk lépp sëñ bi daan fekk làkku galwaa ay xeet la xeet mi ngi mel ni tey nga naan bu doon Casamance du wax dëkk ba danaan rek waa réewum soose bu fekkonte ne siin mu ne ca séeréer sa mais du tudd baatu siin lambar ne mooy dëkk bi mais galwaa mooy làkk yu fi nekk fii nag sëñ Modou Dagana bi mu ko fii fekk xuus na am ñax ndax tey am nay tali dex gi la xuus dugg na ciy gaal wàcc at la wër sëñ Tuubaa bañ na faatu na moom sëñ Modou Dagana ku weddi laaj sëñ Modou Lo Dagana ba mu laataa gis Seex Bamba booba sori na xëy na kokk guy bisub talaata na man ci géej gi bañ naan xatmaata ba weer wa dellusee ca déwén saak bis ba lay dooro seeru Bamba ngir pas-pas ba mu jaar Banjul jàll way sëkki coor jaar Karaban way Séeju joolaayu buur joxala manding la dox ci gaaw romb Sierra Leone fanaan fa gaaw xëye ba sarlom ba jàll Biripi laaj Serigne Touba weesu arab bi dox mën a róoye jaari Grand Lek wàcc Grand Popo fanaan li Karli xëye Bulaama romb Kap Dimbal ma di seen dunub tëbuk fanaan lambal ma xëye fa jëm Cameroun ñooñ kurmaan ak timili ko gurboo ñu néew maanaam romb leen tefe su jëm Besserwali laaj Serigne Touba ñu naan ko Bafuli muy Grand Bassa ba woo Abosa keroog bi muy fekk fii Serigne Touba nee na bi ma xuusee ba fekk ko fii ci tabax bi nee na may dagg ñax mi ngir àgg ci tabax bi mu ne gars yi ñu ngi nii nee na gisuma dara may làmb di daj ab tabax rek nee na di làmb di daj ab tabax rek bunt bi kastre nee na ma toog ba yàgg daal di jàng xas dëgg la mu yëg nee na bi tabax bi ne tëll ubbeeku nee na bi ma cëpp ba yem ci moom dama ne dàll xam ndax jëmm a gis foofu nee na ni gaynde di saxee karaw ku toddi kee kooku nee na mu ne Ahmadou Lo am nga bés ana waa Sénégal keroog sax sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa bég na ngir làkk olof gi mu gëjoon a dégg te tey am na ko gaañ fii la xewoon li ngeen déggoon ma ko doon wax yëpp man ndekete dama doon wax rek géej nangam mais mënuñu la ko misaal te ñëw loolu daal laa leen di wax yéen waa Sénégal mbir mi daal la mu saf ko macc ko xam ndekete toog Sénégal rek naan sëñ Tuubaa dem lambar naag moo dem li mbir wi di yooyu baaxoon na de ñun am nañ lu ne mais nag ndekete il faut nga ñëw fii ba xam ne li ngay wax ak ni mu demee mi ngi mel ni penkook so loolu laay doon siyaare barab bi di ñaan bëggoon nañ nga ñëw ci nag ni nga dundee yoon bi waaw dem gi ba Mayomba ak dikk bi ak jafe-jafe yeeg coono yeeg xéewal yi ak maanaam coono gi ñu ciy yëg ba mën koo nattale te coono yeeg Sëriñ Tuubaa doon jël yëpp ci fii te moom kese la moom yoon wi moom ni ñu ko dundee métti na jëwri ndax 850 kilomètres amut Sénégal benn dëkk bu mat lool Ndakaaru mooy capital ba Ndakaaru ba fa beneen dëkk yem matul 700 kilomètres mbaa ci lay yem 850 mètres la ñu xuus ci ab àll maanaam bu nu foog ni dañoo xuus ci dëkk
boo rombee dëkk ñaari kër lay doon rombat dañ koy màndargaal mais yooyu du ay dëkk dem naa ba gis ñu wékk golo di ko jaay ah kaña bu génnee nu lekk ko am na ñoo xam ne duñu sol mbubb duñu sol tubéy gëmuñu kenn xamuñu dara waaye li doy waar bi ñu ne bërit rek lan paan mu diba di jàmbaar ne ma yow continuer dem ndax da nga am loo war a xam te bu nu fay àgg mën naa guddi maag sëñ daam jee ñu dugg ci biis yi ba ñuy àgg lambar na xoola imaginaire nga xëy 10 heures 9 heures lañ déparé Libreville bi ñuy àgg Mayomba booba 2 heures ci guddi jot na lu daw kilométrage yu bari ñaata lan daw ay 12 heures de temps tey kañ lañ xëy 6 heures du matin lañu xëy di daw taxawunu daanaka leen daal lañ taxawee toog nañ ba mu yàgg sunu oto bi de chauffé oto bi ñu àndal muy pick-up bële bi muy chauffé ñu defar ko ba ñogal ko taal ay taal ba xamante ne léegi ndox mi dootu tuuru amatuñu ndox ñu naan fu ñuy jógee ndox dugg ci benn kër dëkk boobu ñu ngi tudd Iringu ñu ñëw ne leen may leen nu ndox ñu leen ñun duñu maye ndox te kon duñu départ ndekete café Touba gi ñu ko tookee woon fii moo nuy dimbali nu café lañ jël café di sol yaa ko sol yow yaa sol café gi tey la ñu am radiateur boo xam ne lépp café la di daw ba ñëw lambar na gaañu xam nga ni café bañ ko doon wax café radiateur taxul radiateuru café murid yi am nañ ko tey grâce à Cheikh Ahmad Bamba Khadim kenn du sëñ jaajëf sëñ Mor